الحمد لله الذي تولنا ولم يكلنا لسواه ضمنا نحمده عمدا يكافئ النعم ساحبه شكر يدافع النقم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته وخديمه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل العدن إذا شئت سهلا. kon mbokk yi comme ngeen ko digee woon ci waxtaan ak fàttalante ci ab tomb boo xamante ni tomb la bu am solo, ndax dafa am ak lëkkaloo ak loo xamante ni dafa jubli si di waaj a ñëw muy koor gi. ñu bëgg fàttalante ak yéen rek ci lenn ci li nga xamante ni ay àtte la yu aju ci koor gi insha allahu taala. xam ngeen ne Sha'ban bi ñu nekk bu jeexee rek insha allahu taala dañuy daal dugg ci koor gi. buñ duggee ci koor gi fas yéene woor. kon nag comme que jullit bi lépp lu muy def dafa war a xam li nga xamante ni moom la ci yàlla suñu boroom àtte, kon day daal di doon farata moom ñu daal di xam lan mooy àttee koor. ku ko xamoon fàttaliku ko, ku ko xamutoon itam jéem a profitoo xam ko insha allahu taala. weeru koor wi nga xam ni moom lañ dëmmal nag ci weer yu màgg yu bari njariñ yi ci la bokk. kon weeru koor weer la woo xam ne ay ngëneelam ak barkeem ak aw yiwam bari na lool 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 lool. bokk na ci li ko gën a mën a wane mooy xadis boobu nga xam ne an-Nasaa'i nett na ko, muy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ay waxam mooy ataakum ramadaanu shahrun mubaarakun farada allahu alaykum siyaamahu tufattaxu fihi abwaabu alsamaa wa tuxlaqu fihi abwaabu aljahim wa tugallu fihi maradatu alshayaatin lillahi taala fihi laylatun xayrun min alfi shahr. mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ay waxam mooy ramadaan ñëwal na leen te moom ramadaan ñëw na ci yéen, egsi na ci yéen, dugg si na te moom kat xam leen ne weer wu bari barke la. kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko saxalal ak barke, weer wu barke la wu bari njëriñ. yàlla suñu boroom faratal na ci yéen ngeen di ko woor, te loolu yàlla moo ko wax ci alquran: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. dégg nga naka noonu it weeru ramadaan woowu comme ni ko xadis bi leerale, saa su dugg see li nga xam ne mooy bunti asamaan yépp lañ koy tijji, li nga xam ne mooy bunti sawara yépp it ñu daat koy tëj. ñi nga xamante ni ay saytaane lañ itam yu fetteerlu dañ leen di jéng ba dootuñ mën a yàqal doomu aadama bi nga xamante ni mooy woor. mu tekki nag daal ne lillahi taala fihi laylatun xayrun min alfi shahr. laylatul qadr gi nga xamante ni daanaka moo gën ci bisi at mi, maanaam ci biir weeru koor la nekk. waaw guddi goo xamante ni moo gën junniy weer, kooku ci biir weeru koor bi la nekk. moo tax mu ne lillahi taala fihi laylatun xayrun min alfi shahr. bal sax teg na ci nag daan ne man xurima xayruha faqad xurim. teg ci daan ne képp koo xam ne yiwu laytu xadri woowu xañ nañ la ko, xañ nañ la yiwu bare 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 bare. kon loolu rek day wane njëriñ ak importance boo xam ne koor gi am na ko. moom nag ñu ngi ko farataal moom koor ci ñaareelu at ci gàddaay gi, gàddaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ ko farataal ci weeru Sha'ban. kon duñ guddal ci côté boobu di xool di topp li ci indi ci li ci rot ci ay xadis yi wane ak ngëneelam wala ay alquran, waaye dañuy daal di dugg rek ci atte yi, ndax atte yi moo ñu tax a jug. waaw ndax it comme que dañoo jëm ci koor gi moom fexe ba xam lépp lu ci aju ci ay atte dina am solo lool. koor nag ku ci bëgg a wax ci ay atteem ak yu demee noonu, la nga njëkk a def mooy da ngay xam ne lan mooy koor ci boppam. koor baat bi ci arab mooy assiyaam, mooy koor. kooku moom mooy bàyyi dara la. saa soo bàyyee dara dañ naan da ngaa woor. gis nga ci alquran: inni nadartu lirrahmani sawma. te loolu li muy tekk rek mooy
foofu liñ ci jublu mooy inni nazartu lirrahmani sawma mooy nadir noppi maanaam bañ a wax foofu moom lañ ci jublu waaye bu dee nag ci ashariatul islaamiya mooy lislaam naka la déggee lii nga xamante ni mooy asiyaam nu mu ko jàngalee muy koor kooku mooy al imsaak mooy bàyyi lekk ak naan waaw maanaam niñ koy waxee ci arab bi moom mooy al imsaaku an shahwatayil batni wal farj noonu lañ ko jàngale loolu li ñu ci jublu mooy bàyyi lekk ki woor day bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi joteeg soxnaam kañ la koy tàmbali loolu mooy bu fajar gi fenkee ba keroog jant bi so diggante boobu daal ñett yooyu may wax kooku nga xam dafa woor suñu ci def dara loolu lépp nag mu daat koy teg ci ànd ak mu yéene koor gi kon loolu mooy koor ci ni ko lislaam déggee rawatina nag ci ngir imam Malik bi nga xam ne ci lañ sukkandiku lii wane ne koor nag maanaam lu yàlla digle la te farata la mooy aaya bi ma waxoon léegi yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun ba noppi it bokk na ci li koy wane mooy xadis boobu nga xamante ni mooy xadis bi wane ponki lislaam yi buniyal islaamu ala xamshin shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami alsalaa wa itaai zaka wa xajji lbayti man istataa ilayhi sabila wa sawmi ramadan kon yooyu yëpp day wane ne koor moom farata la joo xamante ni maanaa ponk la ci biir ponki lislaam yi ab jullit suñ te bañ a woor ab jullit képp koo xam ne saxal nga ne ab jullit nga seere ñaari baati seere yi bokk na ci lay dëggal ne yow lii ngay wax dëgg la ci yow mooy da ngay woor di julli di aj màkk boo ko mënee di natt azaka itam boo amee lu mat ni sat te charte yi dajee ci yow léegi nag maanaam lan moo ñuy xamal ne ñun dugg nañ ci biir weeru koor gi loolu dafa am lu koy xam ne maanaam weeru koor dugg weeru koor ci lan lañ koy xamee am na ay mbir yuñ koy xamee loolu nag ab xadis moo ko jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ci ab xadis bu wér daal ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum faqduru wala boog fa in ghumma alaykum fa akmilu xiddata salaasina aw xiddata sha'bana salaasin maanaam xadis bi day wax ne bu ngeen gisee terutel yi maanaam bu weer yi feeñee woor leen waaw bu ngeen gisaatee bu weer yi feeñaatee it ngeen dog waaw maanaam woor ak woor yi moom la ci cosaan mooy gis weer léegi buñ gisul weer nag nu ñuy def buñ gisul weer wi kon nañuy def mooy dañuy daal di matal fanweeri fan maanaam Shaabaan xam nga weeru arab moom mënta ëpp li nga xamante ni mooy fanweeri fan maanaam weer tubaab mooy am ay 31 ak yu demee noonu mais wala yu demee noonu mais weeru yi nga xam ne mooy weeru arab kooku du ëpp loolu chaque jour rek moom benn day nekk maanaam ñaar fukki fan ak juróom-ñeent wala mu nekk fanweeri fan léegi nag bu ñu ko gisee ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent yi lañu def loolu ñuy wax sént bu njëkk bu ñu ko ci gisee xayrun bu ñu ko ci gisut mu daal di mottali fanweeri fan bu ñu xëyee suba daal di woor kon noonu lay demee kon kooku mooy li ci njëkk mooy gis léegi nag gis googu nag xam nga loolu ma la wax mooy cosaan ci xadis bi waaye nag kooku dafa am ay mbir yu bëree bëri yoo xamante ni ay ijtihaadaat la yu ci borom xam-xam yi def bu dee ci ngir Imaam Maalik gi nga xam ne ci lañuy sukkandiku weer bi mi ngi saxee ci ñetti mbir mooy bi ma waxoon léegi mooy saabaan mat fanweeri fan kooku moom amut benn ijtihaad sax buñ gisul weer wi ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent yi ñëpp ku bu saabaan matee fanweeri fan amut damay diglu nangam wala nangam kooku moom da ngay xëy rek daal di woor léegi nag mu des yeneen ñaar yoo xam ne ay ijtihaadaat la yoo xam ne mën naa wute kem ngir yi ba ci njëkk ñaareel ba ci njëkk mooy weer wi kat bu fekkee ne ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent yi la maanaam lay tax mu sax mooy ñaari nit ñu maandu ñoo koy gis ñaari góor yu maandu ñoo koy gis waaw ñaari góor yu maandu jëm kaw ñoo koy gis nga bàyyi xel sàrt yi nag ñaari góor yoo xamante ni ñu maandu lañ ñoo koy gis ñoom buñ ñaari góor ñoo xam ñu maandu lañ daal buñ ñëwee daal ne ñun ñaar ñii gis nañ weer wi kooku
mayees na cee sukkandiku daal di woor foofu nag maanaa li nga xam ne mooy ngirum imam Malik wala boog du ma wax ngir imam Malik sax waaye borom xam dañ ci am ay wuute ndax yow ci dëkk bi nga nekk dëkk wala boog gox yi la gën a jege yooyu noonu duñ ci bëgg a dugg ndax day ay détails yoo xam ne gën naa xóot ni ko nit ñi jàppee donte lu simple la sax waaye jëru ko daal en tout cas daal ñaar nit ñu maandu buñ gisee li nga xamante ni mooy weer wi ñëw ne gis nañ ko kooku mayees na ci sukkandiku daal di woor waaye nag ñu maandu lañ wax kon ku maandu wut taxut ñuy wax beneen bi ci topp beneen nattukaay wala beneen sukkandikukaay bi ñuy sukkandiku pour mën a xëy woor wala mën a xëy woor yi mooy mbooloo mu bëree bëri gis ko mbooloo moomu nag tënkuñ ko ci mu nekk ñu maandu mën naa nekk ay góor ak jigéen mën naa nekk ay góori kese moom daal mën nañoo maandu mën nañoo bañ a maandu l'essentiel daal moom nañ nekk mbooloo mu bëri buñ nekkee mbooloo mu bëri nag ñu di ko wax aljamaatul mustafida kooku nan la ñu xamee ne lii mbooloo mu bëri la mooy mu nekk ña ko wax daal ñëpp boo leen xooloon xam ne ñii dal mënuñoo dëppoo ci wax lu dul dëgg mënuñoo dëppoo ci wax lu dul dëgg na nekk mbooloo mu bëri mbooloo moomu nag tënkuñ ko ci ab lim waaw loolu la ñuy tuddee ak tawaatur ci mustalahul xadis muy mbooloo mu baree bari yi nettali ko xam nga tawaatur dafa am tawaatur maana yu am tawaatur lafzi waaye loolu mbirum xam-xamu xadis la waaye xalaa kulli xaal daal fii moom li ñu ci jub mooy mbooloo mu bëree bëri daal ñëpp daal ne gis lu mat mbooloo mu bëri du ma ko tënk ci ab lim ndax tënkuwut ci ab lim waaw tënkuwut ci ab lim léegi nag bu ko mbooloo moom gisee buñ ne weer wi feeñ na buñ xëyee dañu daal di woor waaw bu ñu waroon a woor it dañu daal di woor ndax loolu moom doy na kon ci tënk daal sama wax ji mi ngi bëgg a gudd ñett yi ci la weeru koor di saxee ci la ñuy woore ñetti mbir yi ci la ñuy woore ci la ñuy woree ba ca njëkk mooy weeru saabaan yi bu dee koor la bu dee war a xëy woor weeru saabaan mat fanweeri fan kooku dañuy xëy woor bu dee matul fanweeri fan nga xam ne ci ñaar fukki juróom-ñeent yi la ñaari nit ñu maandu ñaari góor yu maandu gis ko ñaari góor yu maandu jëm kaw gis ko kooku bu ñu xëyee dañ mën nañoo woor bu fekkee ne it du ñaari góor yu maandu waaye mbooloo mu baree la ñoo xamante ni maanaam aada ak xel mu rafet nanguwul ñuy dëppoo ci wax lu dul dëgg maanaam aada day dàq lool waaw kooku it ba tey mayees na ci sukkandiku xëy woor naka noonu bu dee korite ga it noonu lay demee rek waaw bu ñu waroon a wor it ci loolu rek la ñuy sukkandiku daal mën nañoo sukkandiku ci ñett yooyu daal di wor kon daal lii mooy tënkub saxug weer wi ci biir ngir imam Malik alhamdulillahi allasi tawallana walam yakilna li siwaahu zamana nahmaduhu amdan yukaafi'u ni'am saahabahu sukrun yudaafi'u niqam